na wallaahi lu sa waajur di def parfois nga xam ne lii waru ko metti na la mais doo ko si topp li tax doo ko si topp mooy li ma doon wax dama gëm karma comment te dire to daal comme tu fais on te fera lépp loo def wallaahi lu ci bëri dina la dabaat gis nga loolu moo tax le plus souvent doo def la doon rafetal sa diggante ak sa waajur ndax ak lu mu la mënti def da ngay sóoraal ne ëllëg man dinaa am doom te lépp lu may lebal sama waajur ëllëg sama doom dina ma ko fay moo tax loolu bu fekkee yaa ngi koy dundee sa waajur ak lu mu mënti def rafetal rek ngay def sa diggante ak moom yërmande rek ngay am sa diggante moom si wàllu yëpp nag waxoon naa ko ma waxaat ko ba ci wàllu kër gi ni nga fay nekkee utilisation courant bi sax wallaahi boo koy utiliser di nga bàyyi xel ne ëllëg sa doom bu ñëwee li ngay def ni moom nga lay fay nekk ci kër gi di yàqu courant sa doom bu ñëwee ëllëg da koy multiplier par 10 di ko yàq ci kër gi te yaa koy fay wàllu yëpp nag moo xam gaz la courant la lépp lu mu mën ci doon comportement maanaam bi ngay am ci biir kër gi yëpp ëllëg boo amee njaboot moom lañ lay fay kon lan ngay leble kon sa waajur ak lu mënti xew da ngay rafetal jëm si moom da ngay am yërmande jëm si moom da ngay am ñeewante jëm si moom te li gën a am importance mooy ñu fàttaliku ne waajur yi duñu ay nit yi nga xam ne ay nit yu kamal lañu matuñu ñun à chaque fois suñuy parents duñu leen comprendre parce que dañuy yaakaar ne ñii ñu mat lañu matuñu ni ñuy defee erreur ñoom tamit noonu la ñuy defee erreur yàlla moo def nag ñun ñoo leen teg fu nga xam ne dañoo yaakaar ne ñii jomb nañoo juum mais déedéet jomb ñoo juum moo tax lu am solo la ci dabaatal gi ma doon wax sànq ndax parfois damay gis ay xale ya nga xam ne loolu moo leen di frustré seen diggante ak seen waajur maanaam waajur yi day nekk ci kër gi li ko waroon jëm si doomam lu si bëri du ko matal par exemple dugalul doomam mu jàng alquran ma jël exemple nii ci daayira bi pour ñu gën a comprendre maanaam Malick mën na am doom jàngalu ko alquran mais mu ñëw si daayira bi dégg imam Malick naan sanga bi alayhi salaam nee na yow waajur da nga war a jàngal sa doom alquran bu ko defee ëllëg mu bañ laa poñe si yàlla fii la koy soog a xamee léegi moom mu dem bëgg ko dabaatal si doomam bu ndaw bi mu am kër ga commencé kaa yóbbu daara yow doom ju mag ji bu fekkee amoo compréhension da ngay yaakaar ne kii favoritisme lay def moo tax mu jël kii di ko yóbbu daara muy jàng yow yóbbuwul woon daara déedéet da nga xamul woon bàyyiwu ci woon xel mu ngi si soog a bàyyi xel parfois mu am ci kër yow bi nga siy toll sa papa par exemple daan la jëndal ay vélo daan la jëndal fowukaay daan la jëndal dara daanu la yóbbu ay Magic Land et tout ça pour passer du bon temps avec yow mais bu mu demee ba si digg bi si la xam ne au fait loolu dina participer si éducation xale bi mu dem ba conscience léegi nag doomam bi nga xam ne léegi moo nekk mu ndaw moom la koy jéem a dabaatal yow boo gàttee xel da nga naan sa waajur day nekk def favoritisme kii la gën a faral ka yow bi nga nekkee xale te fekk du loolu ba yow ba nga nekkee xale